xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy dóore ci jàmm gën si Kambaaw benn waaye lañu fa jàpp ngir enlèvement ak tentative de viol sur une fillette de 3 ans maanaam kon daal dafa bëggoon a àgg ci kaw ak gone goo xam ni ay atam ci ñett rek la toll mbir mi ma nga xewee ca quartier Abdou Ndiaye daal di nekk ci jàmm gën si Kambaaw ñu daal di xam ne nag ñoom ñi ñëpp daal ak jaaxle la ñu yeewoo ginnaaw bi ñu tegee loxo benn waaye joo xam ni am na nag ay antécédents de toxicomane ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy teg loxo élément des postes de police yu Diamaguène Sicap Mbao ñoom ñoo amal lu ni mel ñu ngi koy giiñ nag daal enlèvement séquestration si une mineure de 3 ans dans un bâtiment en chantier à des fins de viol maanaam kon daal di sàccub xale ba pare daal di koy tëj ci ab bâtiment boo xam ne dañ ko doon tabax ngir àgg ci kawam alerte bi nag daal ñi ko def ñuy xam le ni papa yu gone googi moom moo ko def daal di déposé ab plainte ginnaaw bi mu gisulee doomam premier élément yu enquête bi nag daal suspect bi moom mi daan nay profité woon ci innocence su xale boobu ngir daal koy dugal ci ab boutique ngir jëndal ko nag li nga xam ni moo di ay jus yu ni mel ci loolu nag ci la ko jëlee daal koy dugal ci benn tabax ngir àgg ci kawam waaye ab dëkkandoo moom moo ko gis ba tax daal di koy mën a identifier mu wax ko waajuru xale bu jigéen bi ñu duggee nag ci biir tabax bi li ñu fekk mooy xale bi nekk ci situation bu doy waar lool boole ko ak du jooy waaye waa ji nag ci la jaare ci fenêtre ba daal di daw ginnaaw bi ko nag policiers yi jàppee daan na xam leen daan na yëkkat nag ay kàddu yoo xam ne nag daal gis nañ ni waa ji bi ñu koy wax dafa mel ni dañoo jàpp ne dafa jëfandikoo woon lu jëm ci wàllum dorog ak yu ni mel loolu kon moo tax moom waa ji kon daan nañ koy placer sous mandat de dépôt xale boobee daan nañ koy jël en charge daal koy yóbbu nag ci ab structure sanitaire pour nag mu daal di am ay examen gynécologique complet ngir nag ñu daal déterminer li nga xam ni moo di mbir moomee lan moo ci xew. autorisation de tour ngir ñaar xam mbir moomee lan moo ci xew dañuy jàll ci beneen information Diomaye Faye ca Ziguinchor pro Sonko yi nag daal daan nañuy yëkkati ab polémique bu mag a mag président Diomaye Faye dina dem samedi bi ab visite bu muy amal ca Ziguinchor mu nekk fii politique du premier ministre et président du Pastef Ousmane Sonko loolu nag daal bu ñu sukkandikoo ci Les Échos ñu xam ne nag déplacement boobee nga xam ne chef d'état bi door na koo def daan na créer ab division ci rang yu patriotes yi nekk ci région boobee ci loolu nag daal ñu daal di wax ci proposition ñi nga xam ne nag moo di seen leader bu parti boobee ci ab bruit yi nga xam ne dafa opposé exécutif bi ak ci exécutif bi ak les inconditionnels de l'ancien maire de la ville reprocha à son successeur Djibril Sonko de mobiliser les troupes pour offrir au président de la République un accueil populaire maanaam daal kon Djibril Sonko ba nga xam ne moo fa wut Ousmane dañ koy tuumaal ni dafa nekk nag daal dajale mbooloo ma ngir nag daal di dal président ci ab dalal boo xam ni dalal bu am solo lay doon waaye nag daal ñoom ñii dañoo jàpp ne kon dañoo jëloon dogal rek daal di téye seeni loxo waaye nag daal ba tey bu ñu sukkandiku ci journal bi nag daal nee na contempteur de l'actuel maire de Ziguinchor ñu ngi koy jàpp nag daal mi Diomaye Faye lay liggéeyal ngir nag daal di écarter Ousmane Sonko ba tey ci même reproche yooyu nag daal ñu koy nag def ki nga xam ne moo di Seydou Mandiang responsable local des Pastef et président du conseil d'administration de l'OFOR moom nii nag daal daan nañ koy jàppee comme koo xam ne ab transfuge de l'APR la loolu yi nag daal ñu jàpp ne président Diomaye Faye kon daal lay liggéeyal kon loolu yi nag daal di indi ab confusion boo xam ni am na ci seen diggante ci Ziguinchor ci loolu ci la ñuy des ba tey Waly Diouf Bodiang moom jàpp ne ab perturbation mën naa am ci tournée bi président war a def tournée économique du président Bassirou Diomaye Faye devrait démarrer demain samedi ci li nga xam ne nag moo di sud bu réewum Sénégal Waly Diouf Bodiang mii nag daal daan nay jàpp ni loolu yi mën naa indi li nga xam ne kon moo di ab perturbation neen nag daal il m'est revenu que des acteurs politiques organisent pour perturber la visite du président à Ziguinchor mun nag daal kon am na ay acteurs politiques yoo xam ni ñi ngi dajaloo kon nag daal ngir perturber visite bu président boobee ci Ziguinchor ak ci Sédhiou mu ne initiative yooyu nag daal kenn du ko nangu waaye nag daal mu jàpp nag daal dafa am contradiction bu flagrant ak li nga xam ne nag moo di indication yu premier ministre daal di joxe mu nekk nag daal ay stratégie yoo xam daan nañ koy joxe ci seen engagement politique loolu daal di posté kon ci page Facebook am le directeur général du port qui n'a pas précisé quels acteurs sont derrière de telles menaces de telles menées rappelle qu'il s'agit d'une tournée économique au bénéfice des populations moom mi kon daal nga xam ni waxul benn yoon ba tey ban acteur politique moo nekk ci ginnaaw loolee dina ab tournée économique la boo xam ne daal population bi rek ñoom ñoo ciy bénéficié wu
mairie de Dakar, cette déclaration d'un conseiller devant Abbas Fall ne va pas plaire à Barthélémy Dias. Le budget 2026 de la mairie de Dakar daan nañ ko fixé ci 88 milliards de francs CFA ñu daal koy adopté ak unanimité daan nañ ko war nañ ko consacré nag 57,14% aux dépenses investissement précis les échos qui donnent l'information ba tey journal bi nag daal di xamle ni conseil yi nag daal ñu daal di jël parole ci vote boobee daan nañu félicité le maire Abbas Fall daal di insisté bu baax a baax nag ci esprit d'ouverture bi nga xam daan na koy am ak sens des responsabilités bi nga xam nag daal mi ngi koy def saa su ne depuis mu daal di ñëw nag ci bopp mairie bu Ndakaaru conseil de l'opposition Ibrahima Fall moom mi nit daal deful exception benn yoon waaye ci intervention nag daal daan nay gratigner sans le nommer Barthélémy Dias le prédécesseur d'Abbas Fall mu daal di wax nag daal vous avez proposé maam daal kon sàkku nga ngir nañu daal di yokk li nga xam ne moo di recettes yi ak rationaliser li nga xam ne moo di dépenses yi daal di lancé moom mii le conseil municipal loolu daal di xam le ci ay propos am les échos nag daal di xam ne ci par le passé daal di wax nag daal il s'agissait du budget de prestige marqué par des voyages et des dépenses excessives moom daal jàpp na ne kon ci lu weesu ay budget la woon yoo xam ne ay budget prestige lañu ko doon def nag ci ay voyages ak ay dépenses yoo xam ni dépenses yu énorme la yu tegul fenn ni mun nag daal ñu ngi lay féliciter bu baax a baax pour changement bi nga xam ni am na yow mii nag daal yaa ngi ci yoon bi ngeen ne daal teg ci Ndakaaru ci raay bi écarté de la tête de la ville à cause de la confirmation de sa condamnation ci mbirum Ndiaga Diouf moom mii nag daal daan nañ ko ciblé woon ci ay critiques pointant notamment ses voyages supposés coûteux et inopportuns maanaam kon ay voyages yoo xam nag daal daf ko doon def mu cher lool te ñu jàpp nag nekkul woon loo xam ne kon daal lu amoon solo la lool. Patriote tué en France. Ce que Guelwaar a dit à Bawal avant de recevoir le coup de couteau lan la Guelwaar wax Bawal lu jiitu mu koy jam boobu lépp paaka Seneweb daan nay révélé jeudi que Baba Diop alias Guelwaar moom mii nag ab ressortissant sénégalais la bu ñu rey ca France ki ko def di comparaison bu ñuy wax Bawal daan nay demoon ci ki nga xam ne moo faat bakkanam ngir wan àdduna bi yëpp kii mooy kan waaye nag daal bi mu fëggee li nga xam ne moo di bunt bi ci la ko tëjilee mu laaj ko ndax xam nga ma moom Bawal daal di delloowaat porte bi ci la jëlee nag arme daal di koy dàq ba jot ko ci la ko jamee paaka mu daal di génn àdduna ci loolu yi ñu ne nag am na yeneen ñaar nit yoo xam ni nekkoon nañ fa moom mi nga xam ne nag moo di Guelwaar bi takk der yi daal di jëlee téléphone am daal di koy xool nag gis nañ ni doon nañ ko menacé ngir jël bakkanam lu mat at ak léegi papaam nag daan nay xamle woon ni moom mii di Guelwaar wala sax ginnaaw ak génn àddunaam papaam daan nay xamle ni moom mi ab sous-préfet la woon waaye tamit soxnaam di ab sage-femme d'État te loolu yi nag daan nay xamle ni ay discours irresponsable yu ay homme politique def rek moom moo waral mbir yu mel nii di am situation judiciaire ba tey Mabinta Diaby mbiram daan nay amaat beneen développement moom mii di soxna Madiambal Diagne président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire pénitentiaire VGF daan nay joxe ab expertise médicale complémentaire concernant l'épouse du journaliste Madiambal Diagne actuellement sous mandat de dépôt bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur mi joxe information bi daan nay xam ne décision boobee jël nañ ko nag daal ngir daal permettre magistrat yi ñu mën a déterminer ndax état de santé bu mise en cause boobee compatible la ak kaso wala déet loolu kon nag daal kon mën nañ jàpp ni mbir ma kon amaat na beneen tournure moom Mabinta Diaby mi bu yàgg ba léegi ñu doon wax ni wér-gi-yaramam dafa xaw a gàllu góose chinois yi daan nañuy yokk njëgu kawas yi maanaam préservatif ci Chine daan nañ koy yokk ndax daal nee nañ dañoo bëgg njur ma daal dafay yokk waaye yokk nañ fa tamit pilule yi nga xam ni moom la jigéen ñi di jëfandikoo ngir bañ a am doom mi ngi noonu di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen